ki nga xam ne yàlla dëkk dénk wërsëg kooku le plus souvent maa Ibra miy ànd ak moom donte day gis ne li muy def jaaduwul sax du ko sañ a wax ndax mu ngi xalaat ne bu ko waxee teraanga ja muy am ci moom yàqu kooku boo seetloo mag ak ndaw ña koy wër ñëpp le plus souvent duñu ko wax dëgg duñu ko conseiller duñu ko critiquer duñu ko orienter maanaam daal moom lu mu bëgg rek ñooñu bëgg nañ te le plus souvent kooku itam day doon koo xam ne bunti ñaawteef yëpp dañuy tijjeeku ci kanamam ndax alal ko yàlla dénk daanaka bunti ñaawteef yëpp tijjeeku na ci kanamam kon kooku bu fekkee yàlla dimbaliw ko bu mu am ku koy fàttali di am ku koy critiquer di am ku koy conseiller rek boo moytuwul sànku da ko yombaloon à moins que mu am dimbalam yàlla dëgg ba moom ci boppam muy saytul boppam di bàyyi xel boppam ndax le plus souvent nit ñi moom bu ñu yaakaaree ci yow teraanga rek lépp lu leen nar a xañ teraanga jooju dañu koy bàyyi nit ñi noonu la ñuy xalaatee dañuy xalaat ne à chaque fois ñoom bu ñu lay yedde rek waaw li nga leen waroon jox dañ koy téye ba lekk-lekk sax loolu mooy dal yenn kilifa yi diine yi wala ñenn ñi nga xam ne boog yor nañu kàddu dangay gis ne plus souvent ki leen di teral bu toogee ci jotaay rek seen wax dafay xaw a tënku ba du ñemee aborder yenn sujet yi parce que xalaat nañu ne bu ñu ci duggee rek seen wërsëg woowu daal di dog te nag yàlla moo yor wërsëg yi yow jotalal rek la la war def ko ëllëg nag moom luy ñëw rek yàlla incha allahu rabbi dina ko andi pour dire que ni ki nga xam ne yàlla dénk na ko alal parfois bu amul ndimbalum yàlla dëkk rek ñi ko wër ñëpp dañu koy jey